toxic. Moy wax ne amna mbekté trop ci li nga xamantene mo jota xew ci nga xamné kenn waral dul man ak Ousmane Sonko may delu di balu wat ak di jale wat ñi nga xamantene ñak nañ ci seeni frère seeni dom seeni jaay wala seeni papa ma ngi di jale bu baax di leen mastaw tamit di leen wax ne comme nima ko waxe sank rek moy suma xamone li fi lay mujjé kon dina bolé luma nax ak luma nakal yépp tok ci ak xamne bama koy def tamit jëluma won intention ta xawma won sax ampleur bi mu am dina ko am demandemon juste pour mu bay luma xam ki nga xamantene mom la dem perte bu won plante mu ba aduna ma ngi leen di balu ak baaxa baaxa baaxa.